Ousmane Sonko. waaw maanaam daa am loo xam ne maanaam fànqu na fànqu xam nga li ñu naan fànqu. muy lan wolof mooy naan li ñu naan c'est trop tard quoi. waaw c'est trop tard quoi mooy loo xam ne c'est trop tard mooy nga daw jub oto bi ba dem ba koy bëgg a laal rek ñu dugalu troisième départ. waaw loolooy c'est trop tard looloo dal loolu nag moom jeex na parce que. mais en tout cas nit bu fekkee dañ laa sédd ci gaal. waaw waruñu laa fekk nga di ca lekk. waaw te Pape Diop nag ñëpp dañ ko sédd ci gaal. mu dem lekk ca gaal. Alaaji Sa Ndiogou Mbengue ma bàyyi la ak Cheikh Bara Ndiaye. jërëjëf ajaratu Betty Mbow ñëw nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xamante ne bi moom la ñuy wax pajum cosaan ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu de ci waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllu actualité waaye itam di ci waxtaane garab yi nga xamante ni bi ñooy garab yi cosaan muy loo xamante ni askan wi dañ koy xaar ci lépp loo xam ne xew na ci pénc mi ñu ne nañ bàyyi ba alxamis déglu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ngir mu leeralal leen li nga xam ne jot naa xew ci pénc mi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñi ngi lay nuyuwaat. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamalun maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou di jiital ci nuyoo bi mboolem yi ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu ko ñaanal Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke di nuyu Soxna May Mbacke bintu Cheikh Sidil Mokhtar di nuyu Serigne Habib Diop Serigne Khadim Diop ak Serigne Mouda Aïssa Mbacke ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Djili Serigne Abdou Samad Serigne Abdou Latif ak mboolem njabootuk Serigne bi yëpp di nuyu bu baax nag tey imam Babacar Silla di koy topp jataay bi di waa ànd sàmb jikko yi ak imam Makhtar Sarr oustaz Makhtar Sarr ak oustaz Babacar Mbuub ak mbooleem ñooñu ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu Moulay Hassis Guèye di nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel di nuyu bu baax itam Serigne Abdoul Khadir Ndiaye di xalifa Serigne Darou Assane di kon ndokkeel ci bisub Cheikh Modou Moustapha bii ñu nekk. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah Cheikh Bara foofa ca Touba sax la ñuy dem parce que dafa am loo xamante ne bii dafa xew ci semaine bii nga xam ni moom lañ génn. ndaw soosu ñu naan Gabriel Kane. nga xam ni dafa dem Touba ba mu demee Touba nag coow li nekkur nit ñi ne am na ñu bari ñu def ay vidéo wax ni waru sëñ bi waru ko woon a dalal ñi nga xam ni ñoo def loolu mooy entourage bi ñoom ñoo ko dalal waruñu koo dalal ndaxte ndaw su mel nii nga xamante ni bii kat. nee na jur dakk jur gi dafa bari ndaw si nga xamante ni bi féministe la ci expliqué nañ daal lu baree bari nit ku ne am ñu bari am ci ay gis-gis ci ki nga xamante ni kii mooy soxna soosu nga xamante ni moom la yow nan nga jàngatee mbir moom en tant que koo xamante ni kii da ngay xool di observer waaye tamit en tant que koo xamante ni kii doomu Tuubaa nga xam na nga xam noonu la dëkk bi di doxee noo jàngatee li nga xam ni mooy mbiru Gabriel moom waaw loolu nag moom man xëy na comme ab laaj la mën nañ koo tontu mais taxul mu amal ko solo lool. la amalul solo. mooy. dem bi dem geek coow yooyu ci am parce que jàpp naa ne. xëy na am na solo waaye jàpp naa ne taxul mu nekk ci yi am na yu ëpp solo daal lool yu am ci semaine bi. mais comme tamit ab laaj la. man nag wax dëgg yàlla d'accorduma ci ak kenn ñu naan dina dem Touba ak du dem man daal li may faral di wax man sama philosophie mooy. waaw ku toog daal ne man du ma dem Touba. waaw kooku moom yaa ngi may bëgg a jaaxal. waaye képp ku nangoo dem Touba moom maanaam boo nangoo di dem Touba rek ak noo mën a mel rek man maa ngi am ci yow yaakaar. waaw. man gis-gis boobu laa ci am. waaw mooy ki nangoo dem Touba moom noo mën a mel rek jàpp naa ne am naa ci yow yaakaar. ki mën nanguwut a dem Touba daal moom moo ma jaaxal na ma man. bi ci des mooy ndax Touba war nañ koo dalal ak waruñu koo dalal daa mel nii. dafa am loo xam ne. dañ ma nettali na sëñ Abdou Lahad Mbacke la ko benn turandoom ma sa wax. dafa dem def loo xam ne nii xam naa lu ñàng rek loo xam ne waru ko woon a def. waaw sëñ Abdou Lahad ñëw fekk ko mu toog mu di ko yedd ko ba noppi ne ko nag damaa bëgg nga génn dëkk bi. te bàyyi ko fi ndax dëkk bi moom lii nga def maanaam képp ku koy def dama lay génn dëkk bi. mu noppi ne ko waa ji ne ko moom de danaa génn. waaye na nga xam ne nag yor sa dëkk ku baax nga téye ko fi ku bon nga génne ko loolu ñëpp ko man loolu daa yomb. dégg nga
sëñ bi ne ko baal naa la waaw ne ko daal yor sab dëkk moom ku baax rek nga dugal ci dëkk bi ku bon nga dàq loolu daal loolu ñëpp a ko man li bon mooy li jafe mooy ñi baax ak ñi bon nga téye leen te sëñ Mbay Jaxate dafa am lu mu waxoon ci sëñ Tubaa ne ko ne woon bu fekkee ne yow Bàmba sa may yi nga yor ñu baax rek ciy jot na ngay def ñi bon bu fekkee ne yow Bàmba baax rek ay tax a am cër ci yow ña baaxut nu ñuy def ci yow mii fi gën te yaa yor may ñi baax ak ñi bon joxal ñëpp faral jox ma jox ñëpp te jox ñii fi man loolu day wane ne rek ab sëriñ moom ñi baax ak ñi bon ñëpp ko bokk waaw man daal bu amee leneen lu ma ci jaaxal daal mooy protocole ba daal moom xam naa ne metti na te bari lool damaa xamul nag lu ko waral protocole ba biñ ko defal ci kanamu xalifa bi loolu moom wax dëgg yàlla xaw na maa jaaxal daal waaw protocole bi dafa bari daal te xaw ma lu waral protocole bu bari boobu daal lu waral protocole bu bari waaw loolu moom jaaxal na ma ci mais à part ça moom amul leneen lu ma ci jaaxal ma amul leneen lu la ci jaaxal jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah kon dañuy ñëw ci deuxième point bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbirum hôpital Le Dantec defe naa ni Le Dantec moom coow li dégg nga ko mi ngi ne kur waaw ne entrepreneur yi génn nañ ne na malade yi génn waxatuñu docteur yi ñoo ne malade yi nañu waaye maçon ya ñoo ne na malade yi génn yor seeni tureel taxaw ne dañuy tabax waaw Le Dantec jàngatee mbir moomu nga xam ne xew na ci Dantec La Dantec noonu la def am naa ci ay njàngat yu bari yoo xam ne moom bu doon temps bu yaatoo dañ koy téye par point ndax li ci lëñ te mat cee lijjanti bari li ci lëndëm te mat cee leeral bari li ci am loo xamante ne tamit lu ñuy dute la te leeruñu lëndëmuñu am ci muy lan ndax li ci jëkk mooy toj giñ jëmmi toj hôpital bi ci boppam man moom laa xamut lan moo ko waral lu ko waral waaw parce que man gis naa ci biir hôpitalu la principal waaw ñu tabax fa beneen genre hôpital boo xam ne ñu ngi ko def 67 milliards te la principal La Dantec ëpp na ko juróomi yoon nañ mën a jëlee ab hôpital tabax ko ci biir principal te tojuñu fenn loolu tax def nanguwuñ ko defal La Dantec voilà loolu première question rek loolu la bi ci des it mooy man li ma yaakaar mooy Macky Sall day def réew mi fu mu dem ñu ne ko Macky tojoo fenn fu mu dem ñu ne ko Macky tojoo fenn mu ne xaaral ma toj hôpital bi ndax duñ ma waxati tojoo fenn dama yaakaar ne xanaa loolu la ci jublu léegi nag xanaa kenn dootu ko wax tojoo fenn ndax léegi toj na hôpital waaw léegi moom Macky moo toj hôpital bi toj na fenn léegi waaye buñ doon misaal it da ngay xam ne maanaam da nga naan Macky Sall doonu montar ci maanaam da ngay xam ne ci Macky Sall doonu montar taxuta am heure doon montre taxuta am heure fii ne am na ñu ngi ci heure bii ñu nekk nii ñu ngi ci 15 heures am na montre yoo xam ne ñu ngi ci 9 heures Macky nag maanaam heure bi muy dox a baaxut moom li nit ñi bëgg ak li muy def moo bokkut mi ngi def nag waaye li nit ñi bëgg ak li mu leen defal bokkuñu maanaam da ngay yor montre yaakaar ne mi ngi lay jox heure bu normal bi nga nekk ci 5 heures mu naa la yaa ngi ci minuit maanaam Macky heure bi muy dox ak heure bi sénégalais yi dox ñoo bokkut voilà moom toji hôpital loolu dafa yaakaar ne defar ab maquette bu garaaw di ko séddale loolu bokkut parce que hôpital La Dantec benn signification rek la am mooy hôpitalu professeurs yi hôpitalu professeurs yi yow néew ji doole ji fenn rek nga mën a dajee ko professeur mu tiim la di la seet mooy La Dantec La Dantec mooy hôpitalu néew ji doole ñi képp koo gis ndakaaru gi mu ne la Dantec laa juddoo nee ko sa baay du fonctionnaire sa baay du nitu armée fonctionnaire yi ak nitu armée yi principal la ñuy juddoo mooy hôpitalu patron yi principal waaw La Dantec mooy hôpitalu néew ji doole ji dégg nga waaw noonu la demee woon léegi nag ñi bàyyi fi hôpital gis nga bi ñu bëggee defar ab hôpital ci biir hôpitalu ñi am xaalis maanaam hôpitalu patron yi kenn tojut dara biñ ñëwee ci néew ji doole ñu dañ koo maasale laaj bi ma ci naqari nag mooy wóor na ma ne maquette bi ma gis ak plan bi ma gis su paree dootu nekkati hôpitalu néew ji doole dootu ko nekkati 92 milliards yi ñu ci def balaa ñoo wàcceeti baaru faj bi dañuy génn seen xaalis te dinañ ko teg texte yoo xamante ne néew ji doole ji jimmi boppam ñoo nar a tutu am hôpital bu ñu fajoo ci réew mi loolu mooy dëgg te itam gis nga injustice ba fa amoon kenn mënu laa wax nu mu toll muy lan mooy bari na médecin buñ na la day jàng faj maanaam daa jóge université léegi daa toll ci di jàng opéré ak jàng xotti tànk ak jàng yooyu duñ ko yóbbu principal La Dantec lañ lay yóbbu ngay jàng di essai ci nit ñi di essai ci nit ñi ba man ñu jël yóbbu ñu yóbbu principal bari na tunisien italien booy gis La Dantec na la wóor ne maanaam jàng ko fa indi bis bu mokkalee dem seen dëkk baa mu dem ci hôpital yi am patron yi maanaam loolu dafa nekkoon injustice bu metti boo xam ne tamit dañ ko faraan def mooy bàyyi fa ay professeur ñuy essayer ci nit ñi saa buñ mënee dem principal ci hôpitalu patron kon essay la La Dantec tamit projet bii fa am
amul lenn lu ko wund lu dul suuf sa lañ soxla. def ko hôtel baa ñu def ko leneen ndax parce que suuf sa fa mu nekk moo baax. Ablaye Wade ba muy tabax dalal jàmm gii. booba tuxal la daan teg la ci jublu woon da koo làmb mu nooy. mu dëgër mu bàyyi comme mag Macky moom montre bu amul heure la moom day ñëw rek na mbël daat koy jël. waaye Ablaye Wade naroon naa tuxal la daan teg bi mu tabaxee kii. la daan teg yow boo ñëwee nga toj ko. waaw jalis dañoo wax ne 5 lal moo am Touba. waaw 15 am dalal jàmm. waaw 60 lal. moo amoon principal. moo nekk moo amoon la daan teg. léegi boo ko tojee. 60 malade yooyu daan tëdd foofu fan lañ jëm. léegi ñoom ñëpp ña nga dem tëddi bàq ya wala armée yi yow. ah oui dañuy dee. tey jii yow da ngay am benn maladie nga ne man de am naa yaakaar ci ne. le 9 septembre danaa dem ci médecin bi danaa wér. balaa le 9 septembre ñu ne la hôpital ba nga waroon a fajoo toj nañ ko kooku rey ñu la yow. te loolu lépp defuñu ko lu dul ay récupérer ay suuf ay wuruj. parce que mënoon nañoo tabax hôpital bi ba mu egg. ñi doog a toj bii. mënoon nañoo tabax ba noppi tamit suuf si continuer di nekk patrimoine national. kenn bañ koo jël. mais man laaj naa ko kenn ne ko nu ñuy def maladie ñu ne hangar ba lañ leen yóbbu ma ne leen hangar ba ku feebarut sax bu ba demee feebar. ñi ci des bu fekkente ne 60 lal yi nekkoon dalal jàmm yi nekkoon la daan teg xaj na dalal jàmm. kon dalal jàmm naka la mën a amee capacité def 60 lal. ngeen dem def fa 15 lal kon da ngeen doon rey nit ñi. dégg nga loolu lépp rek nekk ay tappale maanaam ñoom sax communiqué yii ñu def ci télé yi sax pour wax nit ñi ne ñi ngi tëj te hôpital bi dañ koo fàtte woon. waaw démb lañ koy doog a gaaw dabaatal. maanaam li ñuy def ñoom xamuñu ci dara. càndum moomee ko jiite. boo ko xoolee sax xam ne moom dañ koy fen loolu na mënta fen. waaw liñ koy wax loo dara xamu ko ci parce que loo wax mu ne daa yeex waaye mi ngi ñëw comme daa yeex kay ñoom it lu ñuy gaawtu. waaw comme procédure dong moom moo yeex. Dakar ak toj hôpital. waaw te loolu mooy dëgg te 1400 personnes ñoo fa doon xëy. ñoom ñëpp tey amuñu lu ñu liggéeyee. 1400 personnes. Allah ñoo doon xëy foofu. ñoom ñëpp maanaam tey ji yóbbu nañ leen chômeur ci loo xamante ne récupérer benn espace bu ndaw te li ci gën a soof mooy 30 milliards yi ñu ko jaayee. dem wutiwaat yeneen 40 milliards dolli ko ci. suñ jaayoon hôpital bi mètre carré mën naa jar 3 millions. kooku day ëpp 100 nangam millions. waaw mënoon nañoo jaay hôpital bi bu fekkoon dañoo jaay liñ ko jaayee mënoon naa tabax hôpital bi ba dese weccet nga xam ne du dañuy gën a moins cher mais liñ ko jaayee ci boppam du prix bu baax. ba pare foofu ci xolu Ndakaaru dend ak palais bi dend ak lépp dend ak assemblée nationale dend ak lépp nga jël ko di ko jaayaat encore ay étranger. ba léegi loolu tamit da lay wan ne ba léegi ñun xamaguñ fi ñuy taxaw te loolu mënoon nañ ko jaay doomu réew mi bu ñu demoon ba jaay mënut a ñàkk. waaw dégg nga da ci des mooy Senghor. ba Abdou Diouf kenn tabaxu fi hôpital bu baax. la daan teg 110 ans la fi def. téeméeri at ak fukk. la daan teg principal Abbas Ndaw Fann yëpp tubaab yoo ko fi defoon. ñun suñ président yi mënuñoo tabax hôpital ba noppi di toj hôpital ñun foofu lañ toll. mënuñoo tabax hôpital. di toj hôpital. waaw jërëjëf Cheikh Bara macha allah. kon loolu mooy fi nga xamante ni fi fa lañ toll kon boog defe naa ni montre bi war naa jéem a régler bu ko defee nga xam ni dina bokk ak gars yi heure Cheikh Bara Ousmane Sonko tey bi 11h jotee génn na yëkkati ay kàddu wax def na bilan lu jëm ci wàllu li nga xamante ni bi mooy élection yi ñu génn wax na tamit ci li nga xamante ni bi ñi ngi ko koy tuumaal di wax naan Ousmane Sonko Poutine ak et cetera du ab moo ko enrichi et cetera wax na tamit pexe yi nga xam ni gaa yaa ngi koy lal pour fas yéene ko daal maanaam ba du nekk candidat ci élection yi ñu jëm waaye déclaré na tamit candidature am ne moom candidat lay doon incha allah bu ko sunu borom maye wér gi loolu yëkkati na ko maanaam wax na ci point yu baree bari noo jàngatee sortie bi nga xamante ni bii Ousmane Sonko def na ko ak kaddu yi nga xamante ni bii moom la yëkkati noo jàngatee en quelque sorte benn résumé. waaw léegi nag loolu déglu naa sortie bi déglu naa jàngat yi. li ci ëpp ay alerte la ak ay njort ki dut yu muy am yoo xam ne daf koy def. parce que loolu dafa bokk ci communication moom Sonko toujours dafay wax loo xam ne dañ koy nas mu jëm ci moom lu ci ëpp nag bu ñu doxee tuuti dañ koy gis lu ci mën a doon nag. waaw voilà léegi nag li may njëkk a wax mooy maanaam dem nekk candidat présidentiel kooku
lu ñuy maanaam loolu lu nekk la ba noppi. nekk na waaw parce que tey réew mi tey li muy rëy rëy bu ma la joxoon portable bii ne la demal joxal ma ko koo xam ne wóor na maanaam candidat la candidat. maanaam mennum Sonko nga koy jox maanaam benn candidat déclaré moo am Sénégal pour le moment mooy Ousmane Sonko. tey jii ni mu taxawee noonu ci microm ne man damay nekk candidat 2019 bu ko Macky Sall defoon 2024 waaw. bu ko Macky Sall defoon suba partem tas. waaw na wax moom xam nga fii ne ci wéeg noo la toll. waaw na ko Thierno Alassane wax bu ko defoon aar tas. waaw na ko Abdourahmane wax bu ko waxoon ñu ne ko aar nag Thierno nag diw nag maanaam benn candidat déclaré pour le moment moo am Sénégal Idrissa Seck kenn xamul fu mu jëm. waaw Tanor dem na Moustapha Bana maanaam réew mi benn candidat fi fanaan tey mooy Ousmane Sonko benn candidat déclaré beneen candidat fanaanu fi te loolu yàllaa ko def. te gis nga léegi nag bokk ci élection yi kooku. waaw bokk ci sëriñ bi moo doy waar nga ne Idrissa Seck yoo xam ci lu nekk Tanor dem na Moustapha Bana. non sérieux benn candidat déclaré moo am ci réew mi pour le moment. waaw. ñeneen ñi des ñëpp tënku nañ fenn foo xam ne ñoom maanaam mënagoo koo wax moom même boo ko bëggee mënagoo koo wax. waaw léegi nag. nekk candidat. 2019 damaa jàpp ne loolu nekkatul ci loxol 2024 nekkul ci loxol Macky Sall ci loxol Sonko la nekk. ci loxol Sonko la lenn rek moo ko mën a xañ. nekk président Sénégal laa wax de. waxumay candidat. mooy ay nitam bañ a ami kayit. ay nitam bañ a am ay kayit. waaw parce que réew mi. du ko raw a koy jiite du ko gën a rafet a koy jiite du ko gën a baax a koy jiite ki nit ñi bëgg a koy jiite. waaw Sonko nag ñëpp xam nañ ne moom la nit ñi gën a bëgg. mooy politicien bi nit ñi gën a bëgg. na fexe nit ñi am ay kayit. loolu moom mu amee. kenn mënut a tee mu yeewoo mu ndekkee ji ca pale bee kooku kenn amu ci garab. nit nag même xam nga bëgg-bëgg. moo ko feebarayam boo feebaroon ñu ne la da ngay dee. waaw ba buñ ne laa suba la dee gi di nga jéem a xool lu lay faj te boo xiifee di nga lekk boo maree di nga naan. Macky Sall ak pexe moom dana pexe di pexe. ba keroog muy def passation de service. te loolu kenn mënuñu dara waaye nag bu doon fexe. day fexe ba def passation ba keroog muy def passation de service. waaw bu doon buy passation sax xam naa danaan nii laa ko ko joxee di waaw loolu moom kenn mu amu ci garab mais pexe mu sotti moom mbir fa yàlla. gis nga bërki dama lay wax benn affaire boo xam nañ ko seetlu. waaw heure bii daaw. waaw xam nga lu nekkoon combat bi. maanaam li gën a këyit wi gën a yomb ci àdduna muy certificat de domicile. waaw la chef de quartier ak maire yi téye woon ñi naan duñ joxe résidence. rajo boo tijji waa yeew yi nekk fanaan waaw résidence yi lañ ñu téye. nañu jox résidence yi di xeex ci buntu maire yi yaa ngi koy fàttali. loolu aggut daaw. tey jii lu ëpp 80 maire yi ku fa yeew yi joxut résidence doo am. loolu matul at. dëgg la waaw ñu jóge ca. li yeew yi doon rëy Déthié Fall ak Sonko ñoo ci nekkoon ay député. waaw beneen nit bu nekkoon yeew yi bu am ndombal tànk nekku fa woon ay Ahmed Aïdara ak ay lu ma xamut ak ñoo fa nekkoon. waaw maanaam ñoo fa nekkoon ay député. muy Sonko Déthié Fall. waaw tey jii kenn du séddoo ensemble bi te woowu leen lu ëpp juróom-ñett fukki nit. ñu ngi ci yeew yi te nekk ay député. gis nga li liggéey loolu diggante daaw ak ren. folli na président fal président. waaw lépp liggéey la rek. bu fekkee na ngay affaire u jàppaateeg ay lu ma xamut. gis nga Ousmane Sonko. waaw maanaam daa am loo xam ne maanaam fànqu xam nga li ñu naan fànqu. muy lan wolof mooy naan li ñu naan c'est trop tard quoi. waaw c'est trop tard quoi mooy loo xam ne c'est trop tard mooy nga daw jub oto bi ba dem ba koy bëgg a laal rek ñu dugalu troisième départ. waaw loolooy c'est trop tard looloo dal loolu nag moom jeex na. parce que gis nga campagne bii mu def nii. ak façon ful bi ko topp. waaw ak résultat yi mu jur ci élection yi. waaw damaa jàpp ne lépp lu ko yàqalati ci moom lay jóge ci moom lay waaye ay pexe nii rek nii. sëñ bi Sonko neexatut a laal de. jàpp sëñ bi boo waxee ñu naan état kenn mënulu ko dara xam nga kan la kenn mënulu dara. peuple waaw peuple lañ mënul dara peuple ba defee li muy def. état mënu ci tus. te état bu defee li muy def peuple mën na ci dara. waaw te Sonko nag pour le moment moom maanaam daa nengeeñ gaañ nag. da leen nengeeñ waaw. d'accord loolu mooy dëgg. d'accord loolu moom moo wér moom maanaam fii ne ni dafa nekkatul benn waay boo xam ne da ngay dem buntu këram di ko jàpp ak di ko lu mu xamut te ñàkk téye gi ñu ko téye woon mu ñàkk a nekkub député. waaw lim ko téye Macky Sall ñëpp gis nañ ko. daanaka ci la mais rey na ci ay nit. waaw François Mancabou ci la amee. Mamadou Seck ma rëccoon ci la amee. ay force occulte lu ne wax nañ ko fi parce que Sonko moo nekkul woon candidat. problème boobu Macky Sall da nga yaakaar gis nga ku bëgg Macky Sall. waaw te di ko ñaanal xam nga loo koy ñaanal. yàlla bu crise am fii ba 2024. dara lu nekk crise politique. waaw yàlla bu mu am fii ba 2024. gis nga nguur. waaw moog nit a yam.
nit bu tollee ci digg dooleem mën naa yenub saako mën naa def lépp mais bu dundee 80 ans bay waaj a dee maanaam aw xottu saako sax boo ko yenee mu daanu fii nag Macky nag moo ngi màggatum nguuram gi moo ngi màggatum 84 ans ñooy am na jàmm yi am rek muy dund waaye bu ngelaw sax mën naa ñëw daaneel nguur gi ngelaw waaw parce que yëf toll nag yëf yee toll waaw moo tax ay laal Sonko moom loolu jërul xalaatu ko loolu du problème Sonko kay benn enjeu moo am mooy na fexe nit ñi ami kayit mais ay jàpp nii non mënta ne loolu kenn da koo ñeme ah jërëjëf Cheikh Bara ginnaaw yaa ngi ci kenn da koo ñeme kenn ñemewu ko ñu dem nag ci ki ko ñeme muy Pape Diop Moustapha Diop comme Pape la wala Moustapha bu mu ci doon Diop mi nga xamante ni bi jël na décision boo xamante ni bi yow mii toogoon nga fii Cheikh Bara doon jañax Pape Diop di wax naan boo ko analyser ci politique waaye dafa mel ni Pape Diop fi mu toll nii moom dëpp na carte gi Pape Diop ni mu dëppee carte gi nii noo jàngatee carte gi ndekete dafa lambeeroon noo jàngee Pape Diop taxawaay bi nga xam ne moom la am waaw xam nga Pape Diop waaw décision bi mu jël dem kooku mën nga kaa tudde décision boo xam ne door politique la ko jël lan politique door maanaam door politique dafa génn politique nekkul ci biir politique décision door politique bii nag waaw mu def maa ngi koy wax di politique door di politique la ko def maa ngi koy wax ne ko dina ko jural mort politique mort politique la koy jural waaw alda mort politique waaw parce que boo xoolee keroog gaa nee naa Pape Diop du dem waaye nee naa nag bu dul pression religieuse yi mën naa bañ a dem loolu maa ngi ci jublu woon koo xam ne man xaw ma nag ba xam moo ko tax a demam déedéet mais musumaa yaakaar ne Pape Diop dina ko mën a jéggi ba rëcc Macky Sall muy Mbacke yu fay Mbacke yu ak Pape Diop genn xalima lañ nii te Mbacke yu jamono yee ñoom taxee woon ci Macky Sall Mbacke yu ak Pape Diop benn maanaam duñ ñaari nit kenn lañ boo moytul yow boo demoon kër Pape Diop di ñaani jabar boo moytul Mbacke yoo lay loolu ñu bëri xamuñu ko te nag man dama analyser na Macky yu doxee woon ci Macky Sall ci Masalik gi kooku moom bu amee ab xaritam bu Macky Sall soxla du jafe loolu taxoon sama xel mas xawoon na cee teey mais en tout cas nit bu fekkee dañ laa sédd ci gaal waruñu laa fekk nga di ca lekk te Pape Diop nag ñëpp dañ ko sédd ci gaal mu dem lekk ca gaal loolu moo am affaire bi voilà def benn sortie boo xam ne kenn xamut lu mu doon parce que sortie boo xam ne da ngay dem ba Touba tàggoo ji mel na kuy tàggu ji te loolu laa njëkk a déploré mooy sooy defal sa déclaration ba pare dem Touba yëgali leen ne def naa nangam mais mel na yow Touba ñooy sa comité ñooy sa bureau politique wala dara da nga fay dem pour ça boo gisee politicien bëgg a jël décision bu baaxul ci kefanam day dem mel na kuy dem bëgg cee dugal sëñ bi daal loolu lañ war a arrêté taqal sëñ bi ci des mooy Pape ngénnam bi nag bari nay jàngat xam naa xaw ma temps bi dina ko attanam déet ñëwal ci jàngat maanaam def na sortie boo xam ne sortie bi maanaam bari nay wax bariwu ñaq bari musuwaar waaw sortie bari nay wax bari ñaq bari na lu mu fa wax bari naw ñaq wu Pape Diop ñaq lool ca jotaay bari musuwaar waaw Pape moom sortie bi baa nag lu mu wax ne nii pomp kanam bi waaw Pape man xaw ma kañ la daan nii mel ni ku ndekkee may nees ñëw la parce que gis nga Pape waaw daf ne benn bu njëkk bi mooy du ma jox waa opposition bi majorité parce que opposition bu am majorité baaxut cim réew waaw loolu la te moom daa defaroon liste doon wuti majorité waaw dem wuti majorité amoo majorité daan na majorité baaxut kañ la bon xanaa bi nga ko mënta am kon moom bu ko sénégalais yëpp wateeloon ba mu am 85 députés am majorité assemblée kon xanaa réew mi kon Pape Diop dañ naan Pape Diop danaan maa yàq réew mi pourtant moom gëm na ne bu amoon majorité yore ko lan moo tax mu gëm ne moom bu amee majorité réew mi dox waaye bu bokkee ci majorité opposition bi réew mi day bloqué waaw dégg nga léegi nag Macky Sall ci 125 députés la jógee ndax réew mi daa bloqué wut woon wala bloqué woon na te pourtant Macky Sall yoroon na majorité ba noppi Pape Diop toog fee naan réew mi daa bloqué waaw kon lu bloqué woon réew mi kon kay war naa xam ne majorité taxut a bloqué ñàkk majorité teewut a bloqué ndax Macky yoroon na majorité ba noppi réew mi bloqué ba mu ko daa wax bi ci des mooy Pape Diop décision bi mu jël tamit bu amee ñenn ñoom yàqal mooy ñi am te pilifor reste mooy ñoom Thierno Alassane parce que bu fekkoonte ne ñoom Yewwi amuñu majorité Benno amul majorité ñoom ñu nekk ñoom ñett ñu taxaw ne ñun kat waxtaan nañ képp ku ñëw assemblée demuñu fenn ñun ñett mais ku ñëw assemblée indi fi lu légal ñu ànd ak yow lu jëm ci askan wi ku fi ñëwal sa bopp nag doon ànd ak yow fi maanaam dañuy exister comme groupe parlementaire ñoom
fii ak assemblée baa ngi dox dañ leen di soxla. mais le fait que mu ronqeeku dem ca Yewwi dem ca Bennoo. cela veut dire que mooy daa xaw a rey ñetti ñaar ñee. parce que la leen néewal doole. li ci des mooy Pape Diop tamit il faut ñu analyser lan moo tax mu dem dëgg-dëgg. parce que man li ma ko njortu man sama njortul bopp. waaw mooy damay boole absenté gi Pape Diop daan absenté. absenté gi Pape Diop daan absenté. ci assemblée bi laay boole. ak dem gi mu dem ci Macky Sall nii. parce que nañ xool Pape Diop dañu koo fal 5 ans ñëwul assemblée. juróomi at. xam nga lu tax ñëwul. waaw xam nga assemblée. waaw Pape Diop daa nekkoon président assemblée nationale. maanaam toog xam na assemblée day am siège boo xam ne ca kaw ngay toog. waaw ministre bi topp ci mooy découverte bi couverte bi quoi mooy ki topp ci nii. am jëtu bay. waaw léegi Pape nag moo nekkoon loos. waaw toog ci kaw yor martu bi di dóor. noppi leen. waaw nguurug Ablaye Wade daanu Pape Diop nekk député simple. mooy député boo xam ne géttu bay la war a toog. Pape ne moom Pape man sama gis-gis man. waaw rëy a toog géttu bay moo tax Pape ñëwul. maanaam rëy. ñëw toog te géttu bay gën a am kat maa toogoon loos léegi dootuma toog géttu bay. waaw léegi Pape toog na 5 ans ñëwul ñu falaat ko député géttu bay encore. waaw léegi nag mu xool gis na martu Moustapha Niass bi kenn yorewu ko. martu Moustapha Niass ba xam nga Moustapha bàyyi na martu ba dem. waaw bàyyi na martu mu ne xaaral ma dóor martu ba xam mu jël député gi ne Macky Sall mi ngi ciy difficulté waaw difficulté la nekk léegi ñëw naa ci yow martu bi la bëgg ñu jox ko. waaye nag man li ma wóor mooy Macky Sall xanaa nelawu Pape daan nit amul 30 000 voix yu mat. ngay jël martu assemblée bi di ko jox. waaw kooku moom bu ko defee day tas Benno Bokk Yaakaar li ma ci ndort ma. li ma naqari mooy Pape. waaw du jot ci martu bi. waaw te dana toog gettu bay. wal fajiri di ko sub mu toog gettu bay ne nii ak toog parce que loolu lay daw. voilà dina toog gettu bay moom. parce que assemblée bii ngay gis nii. ay absente moom dootu fi am. bon waaw loolu moom yeewi dàq na ko. ay rendez-vous médical ak ay naani café pareek. ay rendez-vous Maroc ak foq luy tànk isib toog yooyu jeex na de. kay moom da ngay ñëw. ba majorité bi féete fee. parce que. léegi moom 80 benn ngeen ëppalee gars yi. benn waaw booy absenté rek affaire bi yàqu. affaire bi waaw moom kay naani café Europe yeeg yëpp dëkk na. waaw moo tax Diop moom dana ñëw. te dana toog gettu bay li ma ci naqari. d'accord moo tax la ma ko wax rek nit du sarxe boppam. voilà te bi muy def it mënoon naa ñëw wax li muy wax. parce que adduna bi yëpp xam nañ ne Dof Diop lay sant. kon mënoon naa ñëw rek ne li ma def ni maa ko def. répété waatal loolu daf mel dégguma ko gën a dof. ma ne dof dëgg. Diop lay sant. moom mënoon naa ñëw ne man daal ma sab xarit la daay dem jàppale ci sab xarit mu jeex waaye nekk fi di jéem a tegi xel ak yooyu kuy njóomeen bu yeewu mos am ci réew mi. Pape Diop ni mu meree noonu nag noo ko jàngatee mer gi. ni ma ne daa mer di xuloog sees bi. man kat dama gis damaa xool gisuma ko Pape war a xulool ndax ñoom fa nekkaloon dañ ko doon tàcc naan ko waaw góor kon kan lay xulool ko dul sees bi naan bàyyi leen ma bu leen ma jàpp otage. non Pape Diop nag neex na dafa xëy rek nekk comédien vraiment bu nekk loo xamante ne xam nga àdduna moom àdduna Pape Diop maanaam xam nga àdduna yàlla daa def gis nga fii ne waykat yi li ñuy bari ñi ci sant Diop du bari. waaw waykat yi waaw waykat fecckat yi li ñuy bari Sidi Diop ñi sant Diop du bari bari wuñ laa wax de mbëri li ñuy bari ñi ci sant Diop du bari maanaam sant Sénégal sant woo gis daa am luñ moom gis nga ay wor ak ay njóobeen nag dof nañ waaye ay wor ak ay wax di waxeet ak yooyu njóobeen mënu ko moo tax Pape bi mu toogee téye micro bi daa ñaq tooy xëpp maanaam li muy def attanu ko mënu ko attanu ko dégg nga moo tax looloo ko tax a ñaq looloo tax maanaam sëñ bi affaire bi diis ko gan boo xoolee ku mel ne man nag yërëmuma ci Pape Diop man tax Pape moom mag Pape Diop moom garaawul quoi mais Aliou Sow mi nga xam ne wër na fu ne di gëmloo nit ñi ne moom daa am ay principe Sonko ne ko lii mu naan waxoo dëgg léegi alors Aliou du wax moom moo fi dàq conférence du wax ndeysaan moom booy boobu Aliou moom margo ba daa dem ndox ma booy boobu dëkk Thiès tey jël ndaare rek mooy li ma wax sànq goos la masali gis nga politique u Sénégal daa toll foo xam ne nii maa ngi koy wax Ousmane Sonko ñëpp waaw Abdourahmane Ousmane Sonko Bougane ñëpp maanaam tiiroo bii la élection yi daa jëlee affaire bi ci match bi indi ko tiiroo bi kenn ku ne yaa ngi teg sa penalty Macky Sall assemblée bi waaw gouvernement bi ak décision bi mu war a jël loolooy penaltyram bu ko ratee 2024 daa ñëw ba pare waaw bu ko ratee saye du ko mën a defaraat Ousmane Sonko nu mu war a doxaleeg Yewwi ak nu mu war a doxaleeg ay mbiram ba mën a dem ci jàmm àgg ak yan lay moytu ba egg loolooy penaltyram bu ko ratee 2024 daa ñëw ba pare Bougane nu muy doxale
Abdourahmane fan la war a taxaw. Pape Diop moom dóor na ba pare daa rate. non Pape Diop moom dóor na penalty yëram rate ko. Aliou Sow moom daa dóor penalty ba jaarut ci camp yi. jërëjëf Cheikh Bara. daa am na ñoo jot nañoo rate seen penalty ba toog. waaw Cheikh Bara ñu teg penalty nag. bay boo ñu xool bu baax fi ñuy dóor boo ratee rek ñàkk nga ko. waaw benn minute d'accord. benn minute Cheikh Bara benn minute may ñu dara nag Cheikh Bara ci. waaw tey waaw damay indi nit ñi nga xam ne dañ jul xiif. waaw dañ jul xiif maanaam nga xam ne duñ mën a lekk. dañuy toog duñ lekk duñ bëgg lekk. moom Babacar booy wax sañ waaw parce que yaa ngi añ. léegi nag xasum dimb. jënd añ bokku ci waaw xasum dimb. waaw boo ko amee. nga raxas ko ba mu set. def ko sa biteel. def ci ndox. di ko def ndox di naan bu yàbbee rek ngay naanaat saa boo gisee ne sàppi na. nga dindi ko defaat beneen. kooku moom boo ko dee def. moom boo moytuwut léegi paa bi ne la wàññil sa loxo. waaw arrêté day tax nga mel ne mu njóobeen rek da ngay dóor rek waaw. Babacar xasum dimb la waaw xasum dimb baax na. wóor day yàlla xasum dimb la yor. waaw xasum dimb daal baax na. parce que loolu. Cheikh Bara bii du ma ne yaa ko wax Babacar waaye Babacar la ko wax. waaw xasum dimb la yor. loolu daal moom maa ngi koy joxe tegtal. waaw pour xale yi nga xam ne dañ dul lekk. wala nit ñi nga xam ne dañoo sentir na daal ñoom bëgguñu lekk. képp ku koy def daal. moom bu soobee yàlla di nga jël. da koy suukar wala genre suukar. non da ngay xool def ci ndox rek di naan te ñàkk a lekk foo ko fekk moom ñàkk a nelaw a dëkk. waaw sorewul waaw ñàkk a nelaw ñàkk a lekk ñoo dëkk. saa booy fas bu baax. di nelaw bu baax. waaw saa yu fas yi manqué rek nelaw yi moom mën naa commencer disparaître. parce que xiif ak nelaw moom daanaka dëkk dañoo ànduñu. noonu la demee kon. ñu ñëw ci romb na. bëggoon naa ñëw tamit ci jigéen luy tax kanamu jigéen xat geek yeneen infection yi ci am ak yooyu yëpp parce que damay gis ne léegi loolu nag ab émission spéciale la war a am Sadio nañ ko jël nit yi dañoo xewal léegi lu waay for lii day def nangam ci jigéen sëñ bi ñi jël di def ci seen kanam day dem ba nga xam ne lu ne voilà te dafay bari ñoo xam ne dañuy dem ba seen kanam day am xet parce que dañoo jël ay produits yoo xam ne comprendre uñ ko ñu di ko def ay cristal ak xaw ma lu ne ñu def ko yooyu yëpp dafa am loo xam ne moo ko gën gis nga jigéen Sanjoogu bu bëggee kanamam bañ a ubbiku te set te bañ a am benn xet nga xam ne sa kanam dafa am xet wala dafa am ay perte blanche wala dafay ubbiku nga bëgg mu delluwaat boo jëlee waaw kon bii di ñëw dinaa leen jox loo xam ne da ngeen koy jël def ko ndox dong di ko raxasoo bañ koo bàyyi macha allah voilà jërëjëf Cheikh Bara daa joxel programme bi mooy ajjuma comme suba inshallah ñi ngi asalem ñi ngi Rufisque cité sëñ Mansour ci terminus 48 waaw boo fa ñëwee lu mel ne hémorroïde muy ñiy seere ballottement yaram buy tàng ndigg luy metti géex bopp buy dëkk ci metti kanam guy wàññiku wàllu ngóora yëpp dañ ko fay traité bu dee samedi da ngay ñëw asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall ak dimanche lundi ci la ñuy faj affaire rab lépp lu jëm ci mbirum rab sangatu rab ak suur mocc mu dañ ci benn fan lundi lañ koy def ku bëgg a ñëw nag da ngay woote téléphone nga ne damaa bëgg a faju rab su ko defee dañ la jox tegtal yi ngay jaar ba ñëw d'accord mardi mercredi jeudi ñi ngi aslem 2 ginnaaw école Madieye Sall mbooleem yi ñuy faj yëpp nag am na Touba foofu ci kër ga wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir ca route de Guédé sama rakk ma nga fa képp ku dem Touba foofu danañ la mën a fajal mbooleem yi ñuy faj yëpp wala nga dem Mbour ca Osan Mbour ba boo fa demee incha allah da nga fa fekk ba ca kër gi jàkkaarloog Osan bi rek di nga fa fekk moom itam barab boobu garab yëpp ña nga fa mbooleem lañ fay faj yëpp ci Dakar dañ koy faj foofu képp ku am itte te dëkk côté yooyu mën nga faa dem wasalaam macha allah di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis sa aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ajaratu leen nga yaangoom jaajëf ayca ñu ngi leen di jaajëfal Alaaji Sa Ndiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ci nuyu soxna Kati Sarr bu baax a baax di ko ziar waaye nuyu ci Baye ak Baye Mbaye Omar Gueye comme tous les jeudis Amar ñu ngi leen nuyu tey out la di ci ziar bu baax a baax képp ku ànd ak Cheikh Bara Ndiaye ñu ànd ak partenaires yi dellu si waat